mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne mooy jàkkaarloo jumaa ji ci fukkeelu fan ak ñeent ngeen gis noonu xale café gi nekk noonu si jiital jëruñ Sëñ Daam Café waaye gis ngeen Sëñ Masamba nekk noonu ci café gi ginnaaw bi xam ne suukar na ba noppi waaye di yëngal li xam moo di café gi ngeen gis noonu ne café gi nekk noonu macha allah am tamit ñu jàmbaar lool depuis soo ba léegi ñoom tamit ñu ngi ci fii ci résidence Xaadimu Rasuul nekk ci waaru ngeen gis noonu ñoom tamit ñu jàmbaar lool ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci waaru am solo boobu nga xam te ni ñu ngi siy jàppale ki nga xam ne moo di Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis ngeen Ahlu Café pain ginnaaw bi xam ne ñoom tamit ñu ngi dagg mburu yi ak di soos nga xam ne équipe bi nag ñoom ñoo féetal li nga xam ne moo di dagg bi waaye Sëñ Talla Gaye ñoom ñu daggee ba soos ba noppi rek moom lañ koy jëbbal mu daal di koy séddal li nga xam ne moo di commission yi leen fàttali la fukkeelu fan la ak ñeent ñu ne fii ci résidence Xaadimu Rasuul ànd ko nag Ahlu Café TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la Soxna Maam Issa Mbacké di liggéeyal li nga xam ne moo di jaam yàlla waaye gis ngeen rek soxna Ndeye liggéey nekk noonu di soos li nga xam te ni moo di mburu ki nga xam te ne moom tamit jàmbaar lool ginnaaw xam ne yàlla wa nekku fi moom tamit moo fi ne macha allah ñu leen jaajëf bu baax waaye nag leen wax ne rek daayira bi nga gis nag mooy daayira Mouhamed Ndiaye bëgg Bamba kon xam ne Mouhamed Ndiaye bëgg Bamba day wël rek soxna si ba soxna si yëkkati ab daayira tuddee ko Mouhamed Ndiaye bëgg Bamba dëkk fee ca Fissel Mbadaan tey nag ñoom ñoo aaye si njiital jëwriñ soxna Maam Jaara Kare ak soxna Maam Jaara Ndiaye ak mboolem ñoo xam ne ñoom la seqal liggéey bi ak seen i góor Sëñ Moustapha ak Sëñ Daam tey ji nag ñoom ñoo ñëw fii ci kër Sëñ Touba gi indi fi li nga xam ne moo di xéewal gi gis ngeen xéewal yi mucc ayib bi nga xam te ni ñëw nañ ànd ak délégation bu takku si njiital soxna Maam Jaara Kare ak mboolem ñoo xam ne ñoom la seqal li nga xam ne moo di liggéey bi ñu doon ko jébbal li nga xam ne moo di Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café gën seen teranga yi am solo yooyu waaye nag di jaajëfal baax a baax Mouhamed Ndiaye bëgg Bamba nga xam te ni wëlëra soxna si la ba soxna si yëkkati daayira bii tuddee ko Mouhamed Ndiaye rek mi ngi dëkk fii ca Fissel Mbadaan moom te ni moom jàmbaar lool di jàppale soxna si lu bëree waaye ngeen gis noonu rek ginnaaw xam ne jébbal nañ ki xam ne moo di sang bu tedd bi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bindum Serigne Modou Fatari moom Cheikh Massamba waaye nag soxna si sant leen baax a baax ci teranga yi am solo yi nga xam te ni moom lañ indi ngir jébbal ki xam ne moo di Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci fukkeelu fan ak ñeent fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni mooy jàkkaaroo jumaa ci palais bi macha allah ñu am solo lool soxna si sant leen gërëm leen ngeen gis noonu ñu ngi noonu taxaw noonu yor li xam moo di banderole bi macha allah gis ngeen leen moom tamit ay jàmbaar lool depuis seen suba ba léegi ñoom tamit ñu ngi ci waar bi waaw Soxna Maam Jaara Kare yi noonu ak mbooleem tout temps nga xam ne ñoom la àndal ci waar bi leen jaajëfal bu baax a baax ci acte bu am solo boobu noonu mbokk taalibe bi toog noonu ci li nga xamante ni moo di loolu it di taaxil nga xam ne waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di dog bi kon xam ne nag waxtu dog lu bëreetut waaye gis ngeen sang bu tedd bi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bitim Sëñ Modou Fatou moom Cheikh Massamba kon xam ne teranga yëpp moom moo ko fi amal ànd ko mbokki taalibe yi gis ngeen noonu li ngeen sax ràññee soxna yaay Fatou Mbeng ak soxna si gaawaan soxna Rama Sakho seen mbokk taalibe ñu toog noonu ci lal yi taaxil nga gis noonu nag soxna Jaara ñoom tamit toog noonu kon xam ne nag tey ji nag daayira Mouhamed Ndiaye bëgg Bamba ñoom nag tey ñoo ay fukkeelu fan ak ñeent bi ñoom ala délégation bu takk indi fi ay teranga yu mucc ayib macha allah seen mbokk taalibe xéwal yooyu noonu rek am te nii rek dara taxul lu mbokk taalibe yi waaye sàppee góor yàlla ñu ngi noonu ñoo tamit toog di taaxil moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi macha allah lu am solo lool gis ngeen mbokk taalibe ci kuréel waaye gis ngeen nag Ahlu Café Touba yokku ba si njiital jëwriñ Soxna May Bousso Soxna Maam Jaara Mbacké ñoom tamit ñoom ñoo nekk nii ñoom tamit ñu ay jàmbaar lool macha allah ci liggéey bi kon xam ne ñoom jëwriñ nañ fii ci résidence bi nga xam te ni moo di Xaadimu Rasuul kon xam ne gis ngeen soxna social nekk noonu tamit jàmbaar lool ñu leen di jaajëfal bu baax a baax gis ngeen mbokk taalibe ñu soxna yaay jumaa nag indi na ko fi ci kër Sëñ Touba gi jébal xam ne moo di Soxna May Bousso kon xam ne Soxna May Bousso nag jàmbaar la ci waar bi nga xam ne Ahlu Café Touba yokku ba gis ngeen teranga yooyu noonu ñu ngi koy jaajëfal baax ci fukkeelu fan ak ñeent fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo jàkkaaroo jumaa ji gis ngeen xéwal yi mucc ayib yi nga xam ne suñu yaay jumaa nag moo ko indi ci Ahlu Café yokku ba macha allah gis ngeen mbokk taalibe ñu ngi toog nii di taaxilu li nga xam ne moo di waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi mu mel ni nag tey jii nag fukkeelu fan la ak ñeent fii si résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo jumaa ji waaye ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV waaye nag di tàllal loxo bu baax a baax mbokki taalibe bi képp nga xam te ne liggéey Sëñ Touba ñoom rek boo ñëwee kër Sëñ Touba gi incha allah di nga fekk ndawal Soxna Maam Issa Mbacké yi wala nga fekk féet ku baax ki si ngeen mbokki taalibe bi ñu ngi noonu toog noonu di taaxu rek incha allah xam moo di waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi macha allah gis ngeen rek di ànd ko rek ba léegi rek fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi fukkeelu fan ak ñeent voilà gis ngeen noonu jëwri ñu toog noonu ngeen wax ne rek wéy leen di seetaan seen site bi naan Ahlu Café TV ngir moo am information xam moo boo ci liggéey Sëñ Touba bi danañ koy bëral di wax ne mbokkam boo seetaanee abonneel commentéral ngir nga dool ñu sens jërë ngeen